Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh Khadim Ngom jaay doole Khadim Ngom met na daal di taxawaat Khadim Ngom ak jaay doole ñu ngi noonu ñoom ñaar Khadim Ngom ak jaay doole Khadim Ngom door na léegi daal di taxawaat Khadim Ngom jaay doole Khadim Ngom ak jaay doole Khadim Ngom ak jaay doole ñu ngi noonu ñoom ñaar jaay doole moo leen féetee seen càmmoñ Khadim Ngom nekk seen ndeyjoor Khadim Ngom jaay doole door na ko de Khadim Ngom jaay doole Khadim Ngom nee na coppe tànk bi Khadim Ngom nee na coppe tànk bi génnaat na ca takkaat na ko ña nga ca suuf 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 penalty la amoon génn na ca Khadim Ngom ak jaay doole laay laa Khadim Ngom jaay doole Khadim Ngom ak jaay doole Khadim Ngom ma ngay door ci suuf Khadim Ngom ak jaay doole Khadim faqat na ko mu daal di bañ la ilaha illallah laalo ji la Khadim Ngom ak jaay doole ay ca Khadim Ngom ak jaay doole arbitre yi vigilant wuñu dañu war di vigilant ay ca Khadim Ngom ak jaay doole ay ca Matar Ka nuyu nañ la baax si yàlla Yaba Diouf nuyu waat nañ ko Mass nuyu nañ la Laay Seck Massamba Ndiaye Ousseynou Laay Abdou Fall Mamor Diouf nuyu nañ ko baax siyaar ko ay ca jaay doole ak Khadim Ngom Khadim Ngom ak jaay doole
mel ni dafa am muy yoon attention Ndiaye Dollé sànni na benn léegi sànni waat Dia Khadim fay na jàppante nañ ñoom ñaar jàppante nañu Khadim Ngom ak Ndiaye Dollé Khadim Ngom ak Ndiaye Dollé jàppante nañu jàppante nañ ñoom ñaar Khadim Ngom moo la wan ginnaaw sànni na ko mu daal di bañ ma nga ci suuf lan mooy xew takk na ko mu daal di bañ moom Khadim Ngom mu daal di bañ Khadim Ngom génn na ca laa ilaaha illallah oho waaye yéen Khadim Ngom mi lan la lu xew lan moo xew ña ngay dem VAR dem nañ VAR dem nañ VAR am na lan la dem nañ VAR dem nañ VAR non jàmbaar la dem nañ VAR jàmbaar la dem nañ VAR de ña nga ca VAR ba ña nga ca VAR ba VAR bi gisuñu ko de VAR bi gisuñu jël bi de arbitre bi croisé le ne ba arbitre bi croisé le ne bara de wan leen ginnaaw ay ca ñu ngi noonu ña ngay dox ay ca ñu ngi noonu Bakar VAR bi daa mel ni gisaguñ ko ba tey de. VAR ba léegi. mais premier sud bi c'est action bi tamit sud amu fa. daa mel ni 4 appuis am na fa. est-ce que premier sud bi amul. premier sud bi 4 appuis am na fa. waaw est-ce que am 4 appuis amul. ay ca léegi lan la ñuy wax noonu. arbitre baa ngay reetaan di ñëw de. laa mujj gisu ko. waaw. VAR bi. Khadim Ngom daan na ko. Khadim Ngom daan na ko. est-ce que xam nga ne ci premier chute bi lañ est-ce que xam nga ne ci premier chute bi lañ sukkandiku ci premier chute bi lañ sukkandiku ci premier chute bi lañ sukkandiku mais chute bu mujj bi borom ngeen Khadim Ngom a ngay julli Khadim Ngom a ngay julli de ma ngay julli waaw lan lay julli moom Khadim Ngom mais yéen Khadim mi der la man de ku daan ñu ñaan suuf xam naa suuf si arène nationale bi tey Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements
luku waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh